asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gii di Gueweul Noble TV jël si waat nan comme ni ñu ko daan defe ngeen ànd ceeg ndongal Serigne Massamba Diop Sam géwélub Cheikh Massamba Diop Sam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel tey nag fii di ñëw mooy pàkkub Serigne Massamba Diop Sam bu nee pàkkub Serigne Massamba Diop Sam mooy pàkkub Serigne Makhtar Diop te pàkkub Serigne Bassirou Diop ñu fekk fi jàmbaaram Serigne Abdou Samad Diop mais xam ni waajuram da koo dippe Serigne Abdou Samad Diop moom Serigne Massamba Diop Sam ba tax kër gii di Gueweul Noble TV comme ni mu ko defee ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam ñëw defee ko fii ci pàkk bu barkeel bi fekk fii jàmbaar ci Serigne Abdou Samad Diop bis bi nag li ko sabab mooy Serigne Massamba Diop Sam ginnaaw ba mu gisanteeg Cheikhul Khadim ci pàkk bu barkeel ba ca Sam Sarr gisante ba sabab Serigne Massamba Diop Sam dellu na xëj jama tàggu ay waajuram dem liggéey bu am solo Serigne Touba joxal ko ndigal mu ñëw sanc dëkk bii ci atum 1906 looloo waral njabootu Serigne Massamba Diop Sam ñëw di taxawee bis bii waaye buñ ko taxawee kii toog del tigu ci ginnaaw daa xool li koy doxal li koy avancé mu dox xam ne waajuram wa Serigne Makhtar Diop ba mu fiy nekk da daan jëf ci bis bii moom nag del tigu ci ginnaaw daa xool fa waajuram tege woon tànkam mu commencé fa gën a liggéey ñëm ca kanam Serigne Doudou kii toog muy Serigne Abdou Samad Diop di jàmbaar lool ci kër maamam kon Serigne Doudou kàddu gaa goof dox naa la kàddu sëñ Mass Thiam ñu ngi kër si Abdou Samad Diop mu seen Makhtar Diop fii nu ñëw nag ki nu jàkkaarloo ñu ngi jàkkaarloo moom waaye ñu ngi jàkkaarloo njariñ ndax nee naa la Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul borom nit ñi korog ba mu wootee kenn mënu ci Cheikh Massamba Diop Sam waaye tey bi maam ji wootee Cheikh Massamba kenn mënu ci si Abdou Samad kenn gënu ko ci kenn raw ko ci maam ta sene baag mën na mbe sene ba njaga ma ca jum matar ma ca kokki Massamba gàdd ndaak mare maag xareeg benn bu ya Ablaye soxna ñaan ak ma doon soxna ñaan matar nu mbe soxna ñaan sëriñ kokki njagey si jëy sa maam la leer gi baa na njokk ba mag ñi nga doon fekkoo leen fi la ca maam ba sët ba jël na ko yàlla nga gudd fan yàlla nga fi yàgg yàlla nga liggéeyal sa maam liggéeyal ko ba kontaan ko ba xam ne liggéeyal ko yàlla fekk saw fan ñu ngi toog waaye ñu ngi toog ci suñu njariñ yow bu ñu séddalee alluwa yeeg daara yeeg téere yi doo xeb sa cër waaye bu ñu séddalee suuf seeg ndox mi nag doo xeb sa cër macha allah tubarkalla yàlla nga fi yàgg jóg sànni ñu ñaan ñàkk ñëw ceew heurel say ndugi ci def fi ñaar siyaar jërë ngeen jëf ñu ngi leen di siyaare bu baax waay di ñaan saa borom guddal seen fan waaye waaye sa yëpp sama bii tamit lay bokk tuddee nii lay mel yàlla